te ku ne ku wax ak koor wax koor ak jàng koor ak alxuraan nga xam ni koor gi daanaka bëccëg gi lépp ci jàng ak jàngale ci nga ko war a def bu fekkee amoo beneen yitte te yàlla dafa dogal yitteem ci jàng ak jàngale ci la nekk dañ koy bàyyi mu nuyoo rek balaa ñuy duglu ci waxtaan wi incha allah imaam maa ngi lay nuyu. waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakaatu Baye Sam maa ngi lay delloo ziar bu baax di la delloo nuyoo bi di la ñaanal bu baax te di la sant di jégal bu baax tamit si yëkkati kàddu gi si kaw sëñ bi nii waaye di la ñaanal yow mi nga xam ne yow ma jox micro bi nii maa ngi lay ñaanal bu baax di sakk si yow ñaan bu baax te di la sant lool tamit di wax ne alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla bu baax alhamdulilah sant yàlla bu baax kay macha allah. waaw imaam comme ni ma ko waxee léegi ku wax koor wax alxuraan ndax mën nañ ko wéttalikoo ci biir koor gi nan nga doon dundee jàngale bi ak jàng bi yow sa jëm bopp ba noppi di jàngale boole ko koor gi tamit maanaam nan la nga ko doon dundee. waaw sant yàlla rek Baye Sam ñu ngi sant yàlla bu baax a baax li si jiitu rek mooy ñi ngi sant yàlla bu baax ci li nga xam ne maanaam xewal bi mu ñu defal ndax amaana daaw wooroon mayoon nañu mu ñu woor ko ba mu jeex te moom mooy ñu fekkewaat ko ren ñu wooraat ko ba mu jeex kon ñu ngi koy si sant bu baax ndax am na ñoo xam ne wooroon nañ weer wi daaw te ren yàlla def na fekk wuñ ko ñu ngi leen ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal leen fi nekk gënal leen fi nekk ni maanaam fi ñu jóge nii kon koor moom buñ ko waxee rek dañuy ne maanaam weer boo xam ne la bu am daraja la si l'islam ndax comme ni nga xam ne noonu la bis aljawm gën a bis yëpp comme ni nga xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la gën a yenent yëpp maanaam noonu comme ni nga xam ne kaab gi tamit noonu la gën a mbooleem tabax yi nekk ci kaw suuf si kon weer koor tamit noonu la gën a mbooleem weer yëpp waaye tamit li nga xam ne moom la si suñu borom wax rek loolu lañ si bëggoon lool te yaakaar nañ ne am nañ ko mooy dafa wax ne maanaam kutiba alaykum as-siyaama kama kutiba ala alladhina min qablikum waaye lan moo ko waral lan mooy njëriñ bi la'allakum tattaqun farataal ne naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñoo leen jiit waaye lu ma ci bil mooy ngir ragal yàlla kon nag waa Hizbut Rahman moom daanaka moom kenn lu leen wax waxum ragal yàlla ndax wax dëgg yàlla ñoom moom foo leen fekke rek ak fu ñu munti feede rek moom ragal yàlla moom dañ ko am ba mu fees del waaye tamit gannaaw loolu tamit njàng mi moom alhamdulillahi rabbil alamin amul lenn loo xam ne koor gi wàññi woon na ko si sunu njàng ndax amaan sax da ko yokk waaw dañ ko doon yokk sax ndax ñi nga xam ne dañ doon xale yi nga xam ne dañ doon jàngal Alxuraan si bëccëgmaa bi avant koor gi bu koor gi ñëw tamit dañ ko doon jàng maanaam ci suba gi ak ci ngoon gi ak ci guddi gi yëpp waaye teewul tamit dars yi nga xam ne dañ ko doon faral di jël ci suba gi ak fajar gi ak gannaaw buñ jullee tisbaar dañ koy jël maanaam boo ay 18 heures yooyu ñuy doog pare gannaaw loolu tamit guddi gi dañuy jàngaat loolu tamit amul lenn loo xam ne maanaam koor gi wàññi na ko si suñu njàng kon sant yàlla rek koor moom daanaka daf lay yokk Pastef waaye amul lenn loo xam ne war na ko wàññi ci sa jaam yàlla mbaa ci sa jàng wala mbaa ci sa dara kon loolu moom wax dëgg la macha allah alhamdulilah. koor lan lay jàngal nit ki koor. waaw koor de mooy comme ni nga ko waxee woon léegi rek koor li muy jàngal nit bari na lool ndax woor ci boppam rek koor ci boppam mooy nga téy say cër yëpp nga xam ne doo si def lenn loo xam ne dañ koy tere waaye koor dégg-dégg bi ñuy wax nii mooy suñu borom subhanahu wa taala wax na ne maanaam li muy jëriñ mooy ngir ragal yàlla loolu lay jàngale kon fekkente ne dafa lay jàngal ragal yàlla boobu tamit ni teew nekkul ne maanaam si biir weer bi kese nga koy def teewul ne baakam bu weer bi jeexee day continuer ragal yàlla bi boo yeneen weer yëpp comme ni nga xam ne noonu nga koy ragale si biir weer koor bi waaw weer koor daal bari na si la nga xam ne maanaam dina ko jëriñ nit ndax dina la may wér comme ni nga xam ne suñu jëriñ bi noonu la ko waxee woon léegi suñu borom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni suumu tasihhu wóor leen ngeen wér waaye tamit loolu yëpp yàlla def na ne gis nañ ko gis na ne weer day may maanaam weer koor bi dafay may ragal yàlla waaye gis nañ ne tamit daf lay may kattan boo xam ne sax doo xam ne foo ko jëlee gis nañ tamit daf lay may wér woo xam ne yow mi maanaam boo ko seet la avant ngay woor daanaka wéri woon noonu kon loolu moom wax dëgg yàlla gis nañ ko bu baax si biir weer bi waaw. Imaam jërëjëf am nañ mbégte lool wax dëgg yàlla si question yi looy tàggu. waaw kana di sant yàlla rek di sant yàlla bu baax di sant mbokk taalibe bi yëpp kana di ñaanal sëñ bi yàlla suñu borom sa yeggal ko fi lool waaw Cheikhul Mouridine ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yeggal ko fi ndax boo gis ñuy taxaw fii di wax rek ak mbooloo mi niñ fi nekkee ak maanaam seen taaruwaay si wàllum l'islam boo ko gisee rek nga xam ne am na lu ko waral li ko waral ak moom moo ko waral Cheikhul Mouridine moom moo waral loolu yëpp waaye tamit mu baraasi ñi si nga xam ne si sëriñ boo xam ne ñëpp xam nañ ko mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké koo xam ne ñëpp a ko naw ñëpp a ko nangul mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké moom moo ko jox ndigal bi tamit moom tamit maanaam liggéey bi muy def da ko am ci ndigal waaw liggéey nag bu si gën a rëy mooy bi nga xam ne dañ la ko digal nga jëf ko si ndigal kon ñu ngi sant mbokk taalibe bi yëpp mbokk taalibe bi maanaam
ñi nga xam ne ñoo nekk woon si wàllum xidma yi ci wàllum kafi gi ak ci wàllum durus yi ak ci wàllum alquran bi ak ci wàllum jëf yëpp rek ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ndax wala yàlla xam na ne ñoom ñëpp sonn nañ si ñi nga xam ne maanaam seen dërëm dem na si ak ñi nga xam ne bëggoon nañ ci def dara te def ñu ko sax ak ñi nga xam ne seen kàddu yu baax jiboon na si maanaam amoon nañ ci ay xalaat yu baax te joxe ko kon ñoom ñëpp ñu ngi leen si sant ndax koo xam ne maanaam defal na la loo xam ne mënoo ko woon defal sa bopp kon dañ koy sant kon ñu ngi leen di sant bu baax kan di jégal ba ñëpp rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala